sama gaay ñu mel ni yu di len ziar di lañu defal baax di lañu jam ñewal nañ tay ben application application bi ñew tay moy nan lañuy defé li xamantene moy image wala ben photo li xamantene moy fond transparent fond transparent lan moy fond transparent bu ngeen gisee bi ngeen xamni fond dafa am ginnaw ben fond blanc bu ngeen gisee image bi ngeen xam ci ginnaw amna ben fond bu noir image bu fond noir bi ak fond blanc bi nan lañ koy dité ba xamantene fond bobu non dootul nek ak li xamantene moy image bi example ni lay mel da xamantene ci boko day xam nga bu ko poster ci ben vidéo wala bu ko poster ci ben li xamantene moy ci ben ben image mu nek lo xamantene ci ginnaw du am li xamantene moy fond légui pour def li xamantene moy application bobu non da ñew ci vidéo mais avant lolu day ñew ci ben application bo xam ñew nañ kérok muy application bi ñewon kérok moy nan lañ ñuy défa li xamantene moy localiser sa téléphone nga xamantene bu ko tayé wala bu ko dem xamantene bi sa sa téléphone nga mëna xam sa téléphone bi yeen loxo la nek da nga bëgg li xamantene moy localiser wala da nga bëgg def mu fané wala da nga bëgg sécuriser sa téléphone ñewon nañ ci kérok mais application bobu nonu muy bu ko localiser dafa nek application bo xamantene nit mëna jël sa téléphone da installer application bobu nonu def ci lim ci bëgg def wala fajj téléphone bi mu def ci lim ci bëgg def ndax bis bo xamantene nit jël sa téléphone mu da installer application bobu nonu application dootul amadi njari dootul man localiser sa téléphone légui pour nan lañu def bu neub application bobu nonu xamantene ku yëf téléphone tamit du gis application bobu nonu ci sa application ñu nek sa téléphone ak yeneen application ñu nek téléphone bu fekkene bëgg ka neub nan lañ koy neubé day sa ne xamantene moy vidéo ak koy vidéo ba ñew ci nga xamantene mo dess légi bu masque ga ana application ba paré application mo nek ni légui moy localiser légui application pour masque ga da ngay ñew sa téléphone nga appuyer ci écran bi bo appuyer ci écran bi da nga gis ni bin paramètre d'écran d'accueil légui bo bossé fofu non da nga gis da nga ñew ba ci souf ma gis ni bin masquer les applications na sa téléphone fofu non légui bëpp application bo bëgg masquer application yépp bu bëss bëgg masquer man ka masquer légi ñun ban application lañ bëgg masqué mo application Google localiser bi ni mo lañ bëgg masqué légi wone sa sa application bi rek bo sa sa application nga bëss fi ska fuñu bin appliquer bo sa lay ko fay fa na fof non après bo ñëwaaté bo génné application bo ñun do nekk ci téléphone mi ngi ni nekkul ci téléphone bi mi téléphone sax mais do affiché légi nan lañu masqué li xamantene moy application bi ginaaw bi nga xamantene sa nga ne xamantene moy vidéo mu nekk nan lañu neubé li xamantene moy application nan lañ koy def ba xamantani duul fegna di sa téléphone pour nga neubou ko légui lay ñëw ci benen application moy nan lañuy défé li xamantani moy image wala photo fond transparent wa benen application bi pour bo xamantani bëgg nga li nga xamantani moy dindi fond wu benn photo wala nga dindi nga def ko fond transparent nga def ko fond transparent nga xamantani comme exemple ci logo lañ ko gën taam légui da ngay dem fi xamantani moy Play Store nga ñëw ci barre de recherche bi bo ñu baaxé sax nga tapé background erasé mo nek ni légui bo ñu application mo nek ni légui nga installer application bi essay nek ka installer paré après nga ouvrir application bi boko ouvriré application bi ni lay mel légui nga ñëw fi ni nga tapé fofu non bo tapé légui da ngay dugg directement ci sa bi xam tane moy gallery moy photo yi nek sa ki lay exemple ban photo lañ bëgg dindi nga xam tane moy fond bi photo bi ne la bëgg dindi fond bi photo bi yéna gis fond bi ni mu fa blanc fond bi gënaaw dafa blanc exemple par gis ni fond bi dafa blanc ci gënaaw dafa blanc légui pour dindi blanc bi nek gënaaw da ngay ñëw nga tapé fi ni fi am genre étoile bi waaw nga tap fofu non légui affaire bu rouge bi nek ci digg écran bi mom ngoy andi ba ci ba fu blanc fi nga tek fofu non fofu day dañ leg nga ni war ko fi ni tek fu blanc fofu non day dañ legi nga kay arresteré leg bu ñëpp avancé gis nga dañ na blanc bi dañ na nga rat kay arresteré sauf nga kay sauvegarde nga arresteré nga xam tane moy photo bi leg bu ko arresteré paré photo biñ ci sank nga ñëw sa gallery leg photo biñ ci sank mo nekk ni bo ñëwé boko téggé ci photo bi ni ma gis ni gannaaw fo nek fi legui fekkante ni vidéo tam non lay démé nga tek fi ni legui
nga place ko nga bëgg placer ak fu mënti doon waaw man ta place fofu non même bu fekkante ni bilan bi bu fekkante ni ñewan nga c'est application yi comme exemple image bi ni lañ bëgg dindi nek digg bi lañ bëgg dindi ki bu zone bi nek digg bi lañ bëgg dindi comme ngay ñew nga ñewat fiñ bindu automatiquement auto ma étoile bi rek nga ñew nga tek fiis digg bi ni lis digg bi day dañ waaw bo ñewate nga tek fi ni blanc bi day dañ légui li rond bu ki bi rek moy dañ moy dess légui rond bu bobu rek moy dess légui nga ñew nga enregistrer ga mi ni légui boko enregistrer boko enregistrer bo ñewate application yi ngay monter photo exemple bo ñewate bo ñe mo nek ni bo app gis ne mo nek ni waaw non lay dindé li xamanteni moy fawu ben écran pour nga def ko fawu transparent légui benen bi fekkanteni ben nit la exemple xarma ñew bu ñewate lay fekkanteni image ben nit la exemple comme bi ni image bi ni pour nga dindi nga xamanteni moy fawu da ngay sélectionner fi ni légui bo ñewé nga ñewat man nga ñew ci bi ni manuel comme exemple ni bo ñu man ka dindé par ni man ka dindé par ni mais day ni day yex da fay xawa yex té da fay xawa compliqué waaw li gëna gaaw nga ñew fi ma nga ñewat ci bi tamit bi magic bi exemple nga def ko ni waaw man nga ñew bi bi xawna ki tuti ñu nga dindé ni xam tan may ki bi fond bi waaw man nga ñew bi waaw gis ngeen day nit bi rek moy ki gis na day nga enregistrer ga amatul fond waaw non lañ koy dindé li xam tane moy image bi application bu neex la ta yakana ni jafewul utiliser waaw ginaaw li xam tane ngeen xam tane moy vidéo bi muy nan lañ defé ngeen xam tane moy image wala photo ben fond transparent wala ta ben logo exemple tangi ci ginaaw amna ben way bo xam tane defu na ben logo munima logo bi ci ginaaw dafa am ben fond fond bi dafa nek fond bu noir mune papa won bok potes ben vidéo kon potes ben photo ginaaw fond bi day tay ma wax ko pour nga téléchargé application bi ni mais nga téléchargé tamit xamul nan lañ ko expliquer mo tax application mo nek ni légui yakamna dana xam nan lañ ko utiliser ni xamel moy application bi bis mo nga téléchargé point yi nga xam tay nek yeen bu gëdi ni yépp muy logo muy nga xam tay moy photo muy bëpp application bëpp photo bo xam tay bu nga jël nga xam tay moy fond bi naka ma di grâce à application bi application bi nekul liste jaxewul bayiwul ay option benn option la am daani ka mëna yoxé waaw ñu ngi leen di jaajeufal bu baax di la jox tay inshallah fan yu neew ak benen vidéo di ñaan ngeen jox di abonné fan bi di CMS TV ndax vidéo yi ñew nga dakk da ngeen